Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baaxa baaxa baax. Di présenter d'abord ma ngi tuddu Tété Ahmadou Ba, di manager général bu BGVTAB mais aussi bor ci nekkal aussi le président de Sen Marketing Distribution. Waye tay ñun wa BGVTAB dañ di benn bankas ci biir Sen Marketing bobu nonu. Ñu tambalé di nuyu suñu kilifa diiné ak suñu kilifa aadé yépp téw fi. Di nuyu aussi képp ku téw ci salle bi. Alors di nuyu aussi suñu ay voisins yi nga xamanteni ñun ñoo dëkk ñoom ci suñu liggéey. Di nuyu aussi suñu parents yi nga xamanteni ñoo def déplacement ngir ñëw jégé suñu pour xam ñun ñoy ñan ak lu ñuy def. Mais timit di nuyu sama collègue yépp ci distributeur yi, leader yi, assistant gérant yi, gérant secondaire yi ak gérant principaux yi tok fi yépp ñu leen di nuyu. Waaye tey dañu am mbégte di waxtaan ak askan wi suñu cadre liggéey. Te vidéo bi liñ ci jot découvrir gum c'est toujours pour wane ni fii dafa am luñ tuddee développement de carrière. Ndax ndaw yéen gis yëpp dafa am fu ñu tàmbali woon ma leen doon tàggat. Ñu ne ñu nangu loolu ma rek ñu formé leen jox leen valeur yi tax ñu war a mën a nekk kilifa ëllëg. Ñu gëm ko mettre ko en pratique. Tey seen application may na leen tey ñu nekk ay kilifa ba rejet ay entreprise bopp. Am na ñoo xam ci ne ñu ngi toll gum ci phase 2, am na ñoo xam ñu ngi si phase 1. Waaye tey ñi si ëpp am na ñoo xam ñu ngi toll si phase 3. Ba ci koo xam ci ne tey jii lañ ko nommé muy monsieur Abdou Faye mu di jàmbaar ku mérité la kuñ ko yéene woon la woon mais yàgg yàlla dogalul woon dogalul ko woon mais bés tey bii la ko yàlla dogal. Yàlla doon jig laaj bu mu mën a yóotu yenn phase yi si kanam incha allah. Waaye tamit amaana ñeen ñoo xam ci ne ñu ngi ci phase 3 boobu ñëw ci phase 4 tey mooy lu ma neex trop. Mooy ñoo xam ci ne dañoo yàgg ak man ci lu neex ak lu métti ñu koy subir mais ñu suivre seen formation muy à l'occurrence monsieur Papa Momar Ndao ak monsieur Issa Fane. Tey ñii ñu war a jël nommé leen à la phase 3 ñu jógee foofu ñëw war a ñëw si à la phase 4 en tant que gérant secondaire. Mu wane ni da ngay jóge si benn affaire di yëg ndànk ba nga jotee na phase yi. Waaye di nga gis ni gis ngeen ñeneen ñoo xam ci ni dem na ba gérant secondaire dem ba nekk après gérant principal ku ci mel ni tey Jean Paul Ndiaye. Waaye tamit gis na ku ci mel ni Cheikh Tidiane Diallo moom dem na ba créé structure bu tuddee DDM dem ba formal yeneen ndaw ba yorewaat yeneen 7 succursale yoo xam ci ni si bànkaasam lañ jógee. Ñu ngi formaat keneen ku ñu tuddee aussi monsieur Aline Dabo mu naan instant bi mu njëkk a formé ci biir formation bi moom la. Tey moom it mu rampi woon nekk distributeur sama kanam nekk leader nekk assistant sama kanam nekk fi gérant sama kanam ba buñ koy yébbal moom it mu dem nekk gérant sama principal yore tamit structure am. Tey mi ngi Mbour mi ngi Dakar yore fa ay agence am formé ay ndaw tamit di leen jox li ñu ko joxoon moom la continuer di ko jox. Réalisation yi ñu am yëpp jël nañ ko fenn furul jël saag bi dem. Man bi di wax ak yéen tamit foofu laa tàmbale woon. Moo tax ñu bëri dañu xamagul lu ñuy liggéey. Alors moo tax on a constaté aussi au niveau de Dakar affaire baa ngi commencé jël ampleur. Waaye tamit au niveau de Thiès aussi dañu bëgg mu gën a jël ampleur. Ndax boo xoolee BGVTAB bi ñuy tàmbale c' était en 2000 avec sama gérant bi ma tàmbale formé woon mi ngi tuddoon Reda Tamarat. Ma koy rendre hommage en même temps di ko ñaanal fu mu tëdd yàlla suuf sedd si kawam. Muy nit bu am daraja nit ku gëmul boppam mais ku def ci man lu bëri ba tey mën naa ne li ñuy def ñëpp ci moom la jógee. Moo tax bi ñu keroon BGV mu tuddoon bureau à grande vitesse bi ñu nekkoon ëmb dans l' informel di ci ñafe di ci ñafe bi yàlla dimbali ñu bi ñu yëbal 2011 ci loolu formalisé wu tombé ñu nekk Thiès. Ren jii nag mu war a nekk suñu 5e année ñu war ko fêté suñu anniversaire muy suñu anniversaire 5e année bi ñu war a def comme anniversaire. Mais ñu gis ni Thiès am na fi benn remarque bu ñu ci am c' est un fléau du la dañuy duut baaraam liggéey jàmbur. Mais dafa am ay risque bu ci nekk te jeunes yi dañ ci commencé dugg bu baax te loolu wóorul te aussi maa ngi alerté aussi à l' état pour mu taxaw ci parce que xëy na dañ amul wala gisuguñu ñun dañu yore biir Thiès moo tax ñëwuñ ko dugguñ ci bu baax. Ndax jakataay liggéey la naam mais dafa bëri ay risque te ku si def ay choc yaay ñàkk rek te ëllëg sa ëllëg day critique ndax doo am benn couverture. Ñun ci li ñuy liggéey dafa am plan de carrière. Da ngay commencé si lu ndaw nga yëg si fu mag te li ñu war a ni yaakaar naa ni ku mu doyul dara dootul doy si liggéey bi. Kon bu caagoonu
exploitation la wala da ngay liggéey wala ngi lay liggéey pour sam non c'est une formation qu'on donne te formation bu xam xam la xam xam gogou dañ koy def ci yow ba paré fexé ba ngay mëna ko jëriñu diko jëfëndiko ngir nga mëna jëriñ ci askan te ñi fi jall gum ñëpp c'est des personnes ni tay jël ni ngi jëriñ ci askan te dañuy ñëw du tagal da ngay ñëw rek jaay di jaay dem do amna formation di ko jital ci moy lepp def la nga nek nit def la nek responsable mais nga xam aduna jox nit ñi cër ñu discipline lo ñëpp da ngay def ci yow def la nga nek nit pour nité lolu mo sun premier combat deuxième combat bi nak moy walu économie nga mëna fexé aussi ba mëna am xaliss ba xaliss bo amé tim ko bañ ko yaq ba ngeen def nak su du lolu nga xam fuñ ko wara duggal te lolu yaakaar naan képp ko am ci tay mi ngi fi tay nek responsable say mbokk jippi wuñ la ndax xam na ndir bi ngeen andil way timi sa gox jippi wuñ la ndax xam na ndir bi ngeen andil lolu nak sa bu du fut bopam way dama wax ni rek di alerte di wax ONG di wax kilifa diiné di wax tim kilifa aadi ñu ñoo japp ci li ñi def BGDTAB talama ay loxom wona len ngir kilifa ñew japp ci parce que politique bi nga xam ci ni mom le président de la république di mëne ni PSE bi ñu dañ ci gis suñu bop te ñi ngi ci waye nak bus bu ñu app épaulé ñu ñu wol len yoon parce que gis nga ci ay yoon yo xam ak carnaval yo xam ci ni ak ay développement carrière yo xam ci ni mi ngi suñu biir liggéey ak yenen yu parallèle yo xam ci ni bëgg na ci yok mais lolu bu amé appui bi rek inshallah rabbi dana gëna gaaw da gëna gëna inshallah rabbi kon lolu c'est un appel que nous invitons à toutes les autorités et particulièrement aussi aux responsables étatiques lolu aussi ñu leen ci invité ñu ñëw japp ci bu lolu wéso nak ah ñi ngi sant di gëreum ñi fi téw ñëw ndax mënu ñu am ci pay te déplacement bi ñu def ñun du reëlu ci ñun au niveau de BGVTAB kon nak ñu leen di sant ci déplacement bi leen gëreum aussi sen téway ak déglu bi du vous remercier beaucoup alhamdoulillah.